أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi mu ngi Le Grand Secret wolof ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ak tey ñu indil leen secret bu am solo secret boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga defe ko nii ñu koy waxee bind ko boo ko bindee nga def ko ci sa kalpe boobu du ñàkk xéewal mukk incha allah rabbi neem soob na yàlla. bala ñu ci gën a sore rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp soo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo yi partagé ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo njariñ nag mu gën a yaatu rek ci la gën a te la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacté benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi dina la defal seet gu leer ci kàttanu yàlla. yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi tamit groupe yi disponible na waaye nag groupe yi am na ay sartu yuñ ciy bokke mbokk yi secret bi leen indil tey benn baat la bu làmboo njariñ yu bari lanu najjiyannahum xool ko bu baax lanu najjiyannahum boo gisee miim gi rek dañu kaa yaatal bindi ci biir izaa jaa nasrullahi wal fath nasrun min allahi wa fathun xarib inna fatahna laka fathan mubina yi lañ bindi ci biir mbokk yi secret bu kiimaane ngi ni bu gàtt te kiimaane lool secret bi li gën mooy nii nga ko gisee ni bind ko juróom-ñaari yoon ci juróom-ñaari kayit yu bokkut nga def ko saafara ci biir nag da ngay fexe nga bind ci som bi nga xam ne yow moom nga bëgg def ko saafara sangoo ko boo noppee nga bindaat baat bi nii nga gisee ñu bind ko nii nga bind ko def ci sa tur ak sa tur waajur wu jigéen def ko ci sa kalpe lii de mbokk yi boo pare nag da ngay xadat limu bi yaa fataahu lim bi mu la jox nga boole ci sa tur kese sa tur ak sa sant kese jëru sa tur yaay nga di ko wér du nga xool lii de mbokk yi képp koo xam ne da nga koy def xawma lan waaye wërsëg doo ko ñàkk mukk incha allah rabbi ci sa kalpe boo ko defee ci sa kalpe du ñàkk bu wërsëg mukk xam naa ko ni dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné te julli ci yonente bi da nga partage wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf